ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi ajmain. ñu ngi leen di ziyaara di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal xewal di sàkku ngeen ñaanal na ko. ñu am mbégte nag ci fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne day jëm ci fàttaliku kilifa gu tedd di roywaay bu mag di soxna jaaratullahi Maryam radiyallahu anha. ci tàmbali bi nag ñuy ziar ak nuyu bu baax Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan suñu borom gën koo sàmm gën koo dëgëral gën koo dooleel ba mébét yi mébétal diine mébétal ko yoon wi lépp suñu borom àggale ko. ñuy ndokkeel it al umma al islamiya ci fàttaliku soxna su tedd soosu nga xam ne xéewal la woon ñeel xeet wi ndax jaam bu yàlla bind mu ñëw mel ni yàlla bëgg liggéeyal fi yàlla liggéey boo xam ne ba mu fi demee jógee it ba ko fi àdduna di ci jariñ ko fàttaliku xéewal la goo xam ne ci sunu borom la bàyyi ko waaye fàttaliku njariñul mbooloo mi la kon ñu ngi ndokkeel al umma al islamiya di ndokkeel it waa réew mi yëpp. muy soxna soo xam ne nag ku ko tudd da nga tudd diine da nga tudd xam-xam da nga tudd mbaax ndax ci loolu la fekk baax moom ci mbaax la fekk baax ñi ko seq mooy Bousso bi ak Mbàkke te ñooñu liñ leen xamee woon mooy ji yare ak jàngale. barab buñ mës a nekk ay taal jàngu lañ fay taal di jàngal nit ñi alquranul karim ak al-ulum shar'iyya ak leen yar ci diine di defar ay jàkka di bënn ay teen ngir nit ñi di ci jariñu. loolu ci lañ ñëwee woon Jolof ginnaaw buñ jógee Fuuta ci lañ jógee Fuuta Jolof it ñëw Bawol ci lañ tasaaroo ci réew mi nekk gee soxna si radiyallahu anha nekk ci Poroxaan loolu firnde la ci loolu. ñoom dëkkuñu woon Saalum nekkuñ fa woon it waaye wooteb diini moo leen fa yóbbu bi almaami Maba Jaxu Ba rahimahullahu taala wa radiya anhu wootee jihaad dajale jullit ñëpp ngir bëgg leen a sàmm waaye bëgg ànd ak ñoom wooteel yàlla woote boobee la sunu maam yu baax yi ridwanullahi alayhim wuy ji woon maam Moor Anta Sali bokkoon ca ñooña radiyallahu anhu ak njabootam mu àndaloon ñu bàyyi ko woon xuru Mbàkke ñii bàyyi ko Mbàkke Bawol ñii bàyyi ko Jolof ñëpp ñu dem wuy ji woote boobu loolu moo leen yóbbu woon Saalum kon wuy ji woote diine bañ fa demee it dëgëral diine lañ fa nekkee woon moo tax ñu sanc Poroxaan ci bitim njënd la dëkk bu mag ba ñu dànd ko yor fa seeni daara di jàngal di ñare ba sunu borom dogal lam dogal mu wàcc fa ab liggéey ñu denc ko fa. waaye kuy jëf na nga jëf ngir yàlla jëf bu yàlla taxee tem sell du sànk mukk wax borom bi neen du sànk jëf yi kuy rafetal. barab boobu ñu ko denc tey jamono yi àll bu àlle la woon te ñoom it toxoon nañ fa ab diir kenn jaaratu fa tey buñ demee mu nekk njënd bokk ci barab yi gën a dund diini di fa jolli ci anam yëpp loola day firndeel jëf ju baax ji mu nekke woon yàlla na yàlla gërëm na ko kon yàlla na dolli gërëm loolu. muy koo xam ne foo ko tuddee tudd mbaax mi ngi tàmbalee ci rek tur bi mu siiwee muy jaaratullah te ñu wax ne soxna Maryam Bousso la tudd waaye dëkkandoo yàlla kon sellal jëfam diggam ak boroomam dëkk ci def lu baax ba tax mu tudd jaaratullah garaat bu mag la ci diine mooy nit ki àgg ci yàlla ba mel ne dëkkandoom la di bàyyi xel yàlla di ko jaamu ci maqaamu al muraqaba ba jege borom bi ndax dañoo sant jaam bi muy jaamu ci maqaam al muraqaba wala mushahada jaamu leen yàlla mel na yéen a ngi jàkkaarloog moom bu ngeen ko gisut mi ngi leen di gis moom loolu la yonent yàlla Muhammad alayhi salaam waxoon ne loolu mooy ihsaan an ta'budullaha
an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak loolu nag boo ci dëkkee tam sell da ngay daal mujj nekk jaarullah kon soxna si taxawaay bu am solo boobu la am ci diine moo tax dëkk bee tey sëñ sosu ko woon de du cosaanam it waaye tey ku tudd dëkk ba danga ko tudd la fay mbaax goo xam ne ci moom la sa boobu kenn xam nu mu toll dafa nekk ci ay daara yu jàng alxuraan rawatina daara jooju ñu ko tudde waaye barab yi jaamu yàlla rawatina jumaa ja ak yeneen yoo xam ne ay yiw képp la bisam bisa bu ñëwee la fa nit ñi daje di ko jàng ci alxuraan karim mën naa defar àdduna lañ fay def ci ay salawaat di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci sant yàlla di ko kañ di ci ñaan borom bi subhanahu wa taala loolu kenn xamul toll waaye lañ fay jëriñ jaami yàlla yi loolu lépp nag ci biir ay jëfam lay dugg ndax bu jëf rafetee la ko sabab lu dikkati rek day topp ci loolu muy koo xam ne it li ñuy joxe ci moom rek mooy ne mbaax gi ne ci moom noonu la ko yàlla mës a bindee kenn ngi nii koo xam ne doy na ci moom seere muy sëriñ Masamba Marema Jóob doomi maam Masamba Anta Ceebo Jóob la Masamba Anta Ceebo moo doon jàngal Mamoor Anta Sali xam-xam am noppee ci moom mu jàll fa muy jàll jàngi xam-xam ci Saalum ba sañ ci daara maam Masamba Anta Ceebo daa jël doom jox ko ñi Masamba Marema sëñ Masamba Marema mi mooy maami Mawlana Cheikh Mouhamadul Mourtada moo jur maam soxna fat takko mu jur soxna fat tuut moo jur Cheikh Mouhamadul Mourtada sëñ Masamba Marema mi daa nekkoon ca daara yi Mamoor Anta Sali dafa di jàng xam-xam dëkk ak soxna si gis ko taxawaayam ba ginnaaw ba wala ba mu jógee ci daara ja mu def ak xasida ci moom xasida bu yàgg goo xam ne kon boobu soxna sang fi waaye day wane kon moom shahid li ñu tuddee shahidu ayaan la koo xam ne daa fekkee kii ba muy liggéey nam doon liggéey xasida goo xam ne mi ngi ko tàmbalee sant borom bi subhanahu wa taala ni maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu indil lislaam muy ak am nga xam ne ku am lislaam am nga waaye maa ngi moo def ak kéefër muy pertement di ak ñàkk ku ne ci kéefër yàgg ko amul yéen a yem wax ne lislaam ak am la waaye kéefër ak réer perte la ñàkk la xam na liman jaala lislaama wuddaana wal kufra wal jahla xusraanan wa fuqdaana xasida gu foofu la ko tàmbalee bokk na ci lam ci wax ne xasida gii li ko tax a jóg mooy tagg koo xam ne nit ku yiw la nit ku yiwen la koo xam ne jaaratu lañ koy wooye jaaratu kon dëkkandoob yàlla baax ba ràññ ko ci loolu mu ne nag soxna la soo xam ne li muy njëkk wax ci moom mooy asila la ku am cosaan la moo tax loolu di am solo nit ñi lu baax lii ne ci ñoom loo ko gën a doon rek mu gën a dëgër ci yow moom dafa doon lu baax Cheikh Moussa Ka radiyallahu anhu wax na ci ay waxam ne di melal ay maamam ne mbaax ak juboo wala ne ak jub ak mbaax moo leen tee juboo ak buureñ dëkkaloon ci Fuuta tax na jub ak baax gu ëpp daal tax na mënuñu jaxasoo kenn koo xam ne loolu matul na ci nekkul ci yow nee na ku cosaane la bokk ci réew mi waaye ab sharifa la te loolu am na ay caala lay ñu xam di net di tudd ay maamam ba ci alxasana sip ba ca soxna Fatima Zahra ba ci sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci wetu ndeyam ak ci wetu baay bi yëpp nag nee na nit la woon it ku tedd ku baax ku tabe koo xam ne gën gum gën moom ku ko xamul moo koy nattale loolu la sëriñ Masamba Marema waxoon mutiatun wax ne asilatun watanan sharifatun nasaban karimatun xasaban tafdiluha baana am dongab daara ku xam nekkee ci daara lu ko jaral bàyyi xel ba bu demee du ko fàtte loolu réyoon na fi moom te booba nit ñi soxla nañ dimbal soxla ku leen taxaw mel ne kon soxna si la ko doon taxaw
waaye ci biir wax ji da nga ci yëg nii du moom rek la doon taxaw mooy taxawoo daa doonoon lu ko yàlla moo ñaaleel ku dem ci moom rek jariñu fa mu ne nag boo bëggee xam melay soxna si day benn maa ngi leen di wax ne ku topp katu yàlla la maanaam li taxoon yàlla indi ko ci kaw suuf moom kenn mënu ko ci woon mutiatun rabbaha kuy sax di topp borom la woon kon ndigal yàlla yi du ko wuute waaye du teewee it tere yàlla ndax topp mooy loolu da ngay def ndigal yi lañ ci man tere yëpp nga bakko kooku la ñu tudde mutia waaye neen yemu ci kii yàlla daf muy kilifaam it da koo déggaloon topp ci ginnaaw ndax jigéen balaa mbiram mat muy loolu day nangu ne yàllaa ko moom muy nekkal yàlla ci kaw suuf waaye nangu ne yàllaa ko wutal kilifa mu tënku ci ginnaaw kilifaam tax mu ne mutiatun rabbaha wa shaykha sayyidaha ardathu afaaluha lillahi idmana nee na gërëm loo na sëriñam jëf yi mu doon def ci lu baax tax na ab sëriñam gërëm ko te lépp na yàlla rek taxoon te it yéemu ci di ko def léeg-léeg waaye da koo saxaloon loolu lu am solo loo xam ne bu ñuy fàttali ko soxna si nañ xam ne lam am furu ko amul du hasard waaye da koo liggéey ci ay meloom ak doxinam mu wax ci jëflanteem diggante nit ñi it nee na soxna si musta doy dal kenn ab dong daaray wax de bàyyi xel loolu maanaam ne ci daara doonu dong woyofal la ak tuutal la jànni la yomb na waaye nee na kii day moom musta doy dal kenn nee na musta ayibal kenn musta dàq kenn nee na képp ku koy wutul ayib na ngeen xam ne la muy wax wéru walam tuhin ahadan walam tashin abadan walam tumin amadan man aabaha maana képp ku ko wutal ayib wax na lu amul nee na ku mës a ñëw këram di fa wut si aajo lu moom boo dikkee jot dana la fajal sa aajo te du la xaj mukk man xaawalu xaajatan fi mulkiha wajadu wala fi milkiha wajadu mujxal xawaaiji laa yalqawna xirmaana nee na it ku mas a xiif wala nga mas a mar boo demee wanagam da nga lekk ba suur naan mandi moo tax sëriñ Musaa bu ñu tënk daa wax ne yi ma sàmba Mariam ma noonu na ko waxeeti wax maanaam wax ja mooy ëttub soxna jaar daal mooy reerukaayu bépp dongam daara maanaam ëtt ba fa mu newoon bu dong yi xiifee wala ñu mën a foofu lay jawal si ndax am yitte kon ni mu doon toppe Maam Mor Anta Sali mi ko yàlla booleel waaye noonu la doon toppe yi taxawoo it njaboot gi nga xam ne njabootug diine lañ ndax xam-xam ak diine moo leen fa andi woon moo tax mu ne in zaaraha jaa'iun aw zaaraha zami'un saara bima indaha shabaana rayyaana nee na képp koo xam ne da ngay wut dara bëgg koo am demal ci soxna Jaara mi romb fa rek da nga fa gis rafetal gis fa rafetal maanaam kon dalay joxe ko joxaat yaa taaliban nailan fas'al bi jaaratina wamrur biha talqa ihsanan fa ihsana yow mi wut lu am yow mi moslu laajal ana soxna Jaara buñ la waxee fi mu ne dem fa boo demee da nga mos waaw noonu la Maam Masamba Mariama radiyallahu anhu wax ci soxna tëdd si nee na bari waa na lool ku fa ñëw di sàkku ndimbal mu xettali ko mu dellu moom di dimbale nga xam ne kon yëmul ci dimbale rek fajal sa aajo waaye da lay fajal sa aajo ba nga mën a faj aajo kam mustainin ataaha wa hiya tunjiduhu fartadda yunjidu insanan fa insana loolu di lu am solo waaye ni mu waxee ne kon moom noonu la meloon waaye Maam Mor Anta Sali mi ne woon ci ronam it ku mas a nekk ab jaahil ba xamoo dara boo fa duggee boo génnee doon borom xam-xam wa kam balidin ata lil ilmi sayyidaha fartadda yu'limu saxbaana bni saxbaana waaye mu daal di junju ci mujjug bayit yi lu am solo loo xam ne day wane ne nit ku baax yàlla day feeñal coom karaama bu yàgg la waxoon lii moom sëñ Masamba Mariama te bari na ay gor yoo xam ne moom ñoom ñoo bokk na ci daara ji li ñu tudde wujju yoo xam ne
boroomi daraja lañ ñu ami cër lañ waaye dem yàgg ñu géem kenn dootu leen tuddati bis bu njëmbatul soxna si feeñee fenn mu ne boo wala bokk ki nga xam ne xettalukaay la te bàyyi ko ci soxna bis bu feeñee ñam nekkaloon ak li seen daraja rëy rëy li seen i cër di màgg dutu feeñ li la waxoon wa kam xaraira allatin xamal na fala yudkarna min dikriha id gawsuha baana wala id garsuha baana lu ci ne am nañu ko wax daal di wax ne tagg soxna jaara daj na réew mi kon mel lu mu gisoon la ci basiram waaye tagg yi mi ngi daj réew mi nag fi mu ne amal bilada jamian madxu jaaratina fallahu yumlikuha yumnan wa iyaana yàlla na ko yàlla defal barki may na ko wax ne nag moom ñëpp mu baax baayam magam wala rak magam nijaayam ñooy sëriñ si gën ci sëriñ si ñoo fi gën jikko ñoo fi ëpp diine amma abuha te baayam mooy sëriñ ma buso ak axuha mooy sëriñ buso bi ak xaaluha di tafsir Mbàkke Ndumbe foofu moo xayrul masayixi axlaaqan wa adyaana sëriñ si fi nekk yi ci ëpp li diine ëpp ci diine gën ko ci rafetle ëpp ci xam-xam nee na mooy ñii nga xam ne ñoo seq soxna jaara di bàyyam ak nijaayam ak magam ñu bokkal nekk bàyyi kon ci këru mbaax këru xam-xam la gimmee kooku nag bu amee njaboot ñu tiim diine ñu tiim réew mi di jantub diine du jaaxal ko xam kon soxna si lim am da koo liggéey Sëriñ Tuubaa mi feeñ ci moom ak Maam Mor Jaara magam loolu firnde la ci taxawaayam bu mat su borom feeñal ci moom xéewalug adduna da Cheikh Sidi waxoon ci sëñ bi ne ni'ma la ni'matun awlahatil xalaayiq nañ bàyyi xel ne kon soxna si ci la sababu kon ci moom la mbaax yem kon war nañ koy fàttaliku waaye suñ koy fàttaliku war nañoo fàttaliku melokaan yi mu amoon ba tax mu gën ba tax mu raw ba tax mu am lu gën ñu bàyyi xel ci loolu it ne sunu borom ci mbaaxam ak yërmandeem du sànq jëfi ko rafetal moom rafetaloon na yàlla may na ko li gën yàlla desal na ko fi buñ bàyyi xel ne ay 1866 la ñu wax ne la fi génn àdduna te wax ne it fanweeri at ak ñett dong la dund kon ak fanam bu dee ci àdduna dañu ay at aw fanam gudd waaye ay at yu bari ci àdduna mbokk yi du fan wu gudd fan wu gudd mooy tekki fan wu gudd mooy bàyyi fi loo xam ne àdduna da koy jëriñoo fan wu gudd mooy génn dem yowmal xiyaam te bis seet ngay jot ci aw yiw yoo xam ne it ñii dund amul te soxna si yàlla defal na ko loolu yu baax yi nga xam ne moo ko sabab tey la cay bàyyi ko ci aw yiw bu koy fekk fa mu nekk loolu kenn xamul toll kon nag loolu mooy gudd fan kon fanweeri atam ak ñett yu néew yooyee néew na ci ab lim waaye bari na ci ay taxawaay loolu nag royukaay la ci bépp jullit royukaay la ci gépp jigéen nga xam ne lu baax dañ ko saw yàlla yërmee nañu bari boo sooloo may la kon soxna sangoog ak dund moowu yàlla nañu yàlla tas ci barkeem yàlla na yàlla gën a dolli ngërëm ci moom waaye yàlla na yàlla sàmm njabootam te sàmm sëtam bii nga xam ne moo jiite njaboot gi te jiite foofu poroxaan gi nga xam ne it fa la tëdd muy Cheikh Mamadou Mountakha ñu ngi siyaare mbokk yëpp di leen ndokkeel di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq waaye dafa ñu ñuy xañtu seeni bor yàlla taas ñu seeni barke wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci cloche bi